dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. mooy faalun li maa yuridu maa tey booy firi baat bi bëgg a noppal neel maa tey rek faalun li maa yuridu mooy fekk ko am benn doom di ñaan guddeeg bëccëg yàlla na ko tafarey ko mu des yoretu kenn am ko yore juróom-ñeent doom di planning familial wala family planning nu ngeen koy waxee yàlla tegalaat ko ci beneen muy fukki doom kee mi ngi seet naka lay ñàkk a jureeti kii bennam gi mu amoon teg ci yaakaaram yàlla na ko taf yóbbu ko kon fa'alu lima yurid nga am benn tool bii nga yaakaar mu def woor tool gi yëpp wow kële mi ngi am fukki tool woorul jabul mu góob lu dul jeex te gënu laa jegeñ yàlla waaye fa'alu lima yurid maa tey yàlla maa tey du gaaf ci yàlla mooy maay borom sañ-sañ maay borom coobere maay borom nommeel nu ma neex lay wéyle kenn amul ci man sañ-sañ sañ man kenn maa ko moom rajab bii la yàlla tuddee boppam mu ne rajab shahri shaaban shahru muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ramadan shahru ummati muhammad bu ngeen di seet nag sama biir ay wax da ngeen tee ne yàq ay maas la shahru ummati muhammad waaye mën a shahru ummatu muhammad dafa am ñaari nit ñu ne ay nit yàlla la ñoom ñu daj ci benn teen gisuñu baak te ñu ngi mar kenn ki ñoo taxaw ne bismillahu ndox mi yëg ci kaw mu naan te bismillahu bu dee làkk arab la baaxul ndax bismi jaar la ak majruur baa bi xarfu jaar la ism bi ñu ngi ko jaree baa bi jaar beeg majruur bi mi ngi aju ci lu ñu asaf mooy istaqara kullu shay'in lillahi istaqara bismillahi istaqara moo fa nekkoon jaar ak majruur foog mu am fu mu aju yéen ñu jàng grammaire kon bismi dafay dellu doon mudaaf allahu doon mudaaf ilayhi nag ci suuf lay wàcc bismillahi kele ne bismillahu ndox mi yëkkati ko ca kaw xuu bi mu ko def de daf ko rafu yàlla rafu ndox mi mun naan ba doy la keneen ki ñoon ne yow yàq nga baatu yàlla bi de du noonu de bismillahi ndox mi wàcc mu ne ko lii lan la mu ne ko yow nga ne bismillahu yàq ndox mi yéeg man ne daal di wéral baat bi ne bismillahi ndox mi wàcc lii nag lan la mu ne rafa'tullaha fartafa al maa'u wa xafatallaha fan xafadal maa'u maa ngi jéggalu dama yëkkati yàlla def ko rafu ndox mi yëkkati ko yow nga def ko xaf du maas kay suuf ndox mi wàcc moo tax yenn jamono tolluwaay lay doon bu ma di wax du doon sago dafa mel ni nga dem Dakar nga yëg ci kaw immeuble Faysal wala immeuble Fahd wala immeuble Kébé wala nga yëg BCEAO Chege nga naan croisement jam ñaajo mi ngi ne le ki nekk ci premier étage wala deuxième étage moom dafay na yow mbaa li ngay wax xam nga ko lii marché Kermel la di fekk yow yaay gis Kermel waaye moom gisam passé na foofu la kon dégg ngeen kàddu gi maa ngi jégañal ngir ngeen xam li ma bëgg a wax yal na yàlla jéggal ñu moo tax dii nga ci nitu yàlla yi na ngeen ko néewal fa ñu toll bay wax ak la ñu gis bay wax ak yow fa nga toll ba leen di tontu du benn ki nekk 20e étage la muy gis ki nekk premier étage wala deuxième étage mënu ko gis yal na yàlla dimbale ñu moo tax li ngeen di dégg muy ay maas du ay maas yu damm waxin gu may véhicule la ñu mën a xam solo yi yal na yàlla déggloo ñu mbóodi moo tax nga dégg mën a rajab def ci alif ak laam léeg-léeg rajab rek la dégg nañ solo si kon rajab shahri wa shaaban shahru muhammad wa ramadan shahru ummati muhammad nee na weer bii moom laa séddoo man yàlla mooy weeru ndeyu koor weer bi ciy tegu te mooy shaaban mooy weeru
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer bi ci teguwaat mooy shahru ummati Muhammad abba naaj bi dafa tàng tey bu ci kaname nga joxe ndox nit ñi naan ndox mu sedd naaj bi dafa tàngaale tey ñi woorul am na ñoo xam ne wallahi ñu ngi woor yàlla ne leen dogloo yowmal qiyaamati ñu bokk ak Seydina Muhammad palaat waaye nag ngeen ba ñoo fàtte bu ngeen toggee ci palaat yi na ngeen ñu fàttale ko incha allah taala yàlla na yàlla nangu koor gi yoo xamante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi ci rajab balaa may dugg ci li ma jógloo sant leen ci ziyaara bu mag bi ngeen nekk di dëkk ba nekk ci géej ga ziyaara bi ñu fa defoon waaw ci taxawaay ba ñaq ngeen ñuqi ngeen yàlla bu leen ñàkkati lu ngeen di ñuqi mukk seen ñaq bërëb boobu yàlla na wuutu seen ñaq yowmal qiyaamati mbokk yi yowmal qiyaamati amul suuf wal ardu matwiyaatun bi yaminihi suuf amatul kenn ku nekk sa kaw jëf ngay taxaw yàlla dina biis jant bi yuuri doomi aadama dana di bax nit cin di wax baxee nit dana ñaq ba ñaqam toll ko ci dejooram kii dina ñaq ba ñaqam toll ci óomam kii dina ñaq ba ñaqam toll ci cënk mooy ndigg nit dana ñaq ba ñaqam yegg ci baatam kii dana lab ci biir ñaqam comme ni jën di labee ci biir géej yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi kon seen ñaq yi ngeen def ci ziyaara bi yal na wuutu seen ñaq yowmal qiyaamati yal na ngeen jéggi siraat te du ngeen ko yëg yaa rabbi am na koo xam ne bu duggee aljana boo ne ko siraat am na day na siraat am na xamu ko ndax gisu ko day mel ni ku yéeg ci avion bu ñu tuddee Concorde xam ngeen ko waaw ni mu gaawee ci daw ak koo xam ne ci kaw mbott la war muy ndotti xam nga ku yéeg ci mbott da nga yéex a yegg waaw fierté la lii ndam la ci lislaam yéen ñi ko doxoon yàlla na yàlla fay leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar ren nag mooy ziyaara bu njëkk bi bu dee na xumb lool na ngeen ci xajal ummatu Muhammad bu leen ko épargne muy seen cër yéen dong waaye na ngeen ci xajal xeeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ñëpp am ci jàmm ji te incha allahu taala kii yàlla def na ko incha allah 1952 ba ñuy ziyaare maam jaara bu Poroxaan yàlla na yàlla taas ci barkeem sama baay moo ca demoon ànd ak ku baax ki Cheikh Mouhamed Bachir Mbacke ànd ak jigéenam mu baax ba di soxna Faati Mbacke tey nan la mel buñ ne màggal bu Poroxaan oto sax doo ko am te ñii ñoo demoon seeti ko te keroog sama papa moo yore oto bi moom oto bu ñu tuddee Pontiac 1952 la ñu tàmbale ziyaara bi seetal tey ni mu mel li sëriñ Abdou Lahad Mbacke doon wax yal na yàlla taas ci barkeem ne lu jëm ci yàlla amul tànk gannaaw tànk kanam rek kon incha allah ci kaw ci kanam bu leen am tiituwaay bu leen am ragaluwaay yàlla pare na kullu yawmin huwa fi sha'nun yubdihi laa sha'nun yunshihi yàlla pare na day feeñal rek waaye bindatul weer bii nag muy shahru rajab ci njëlbeenu guddi gi ci la xaqiqatul muhammadiya doonee naasuut ci yaramu yaay aminatu jóge ci jëmmuy baay abdallahi di baay boo xam ne baay dootu ko gën a sell di abdallahi waaye di yaay boo xam ne yaay dootu ko gën a seddal ci muy yaay aminatu yal na yàlla may yaay yu baax yàlla may ñu ay baay yu baax doom yu bari mucc nañu baay yu baax la doom yu bari mucc nañu yaay yu baax la waaye doom yu bari texe di nañu baay yu bon la waaye doom yu bari texe di nañu yaay yu bon la kon yal nañu yàlla may ndeeg baay yu baax a baax moo taxoon ngeen gisoon ci ziyaara bi man a ngeen may ma ren mooy ziyaara bu njëkk bi jël leen bopp nag yi ngeen jël res yi ngeen jël tànk yi lépp ngeen dajale ko ngeen jox ko sama yaay ndax dafa sonn ci man am na lu ma leen ci nettalil moom kenn moo nekkoon ci daara ji fóot moom la togg moom la taxani moom la bu lekk jotoon man miy taawu sëñ bi man kenn fa nekkoon waaye taalibe yi dañ ma doon dóoree seen kii nu mu tudd seen conc man ma daanu fële te lekk bi man la sama baay andi lekk bi waaye tey baay amatul sëñ bi ñëpp la jur waa abul arwaax la moo jur ñëpp
dañ may puus man ma daanu ñoom ñu lekk. sama yaay coowul te jigéen ak doomam waaye dafa téye sama loxo yóbbu ma be ma sori lool ci weti douche yi ca Grand Dakar mu daal di ma toogloo ci kaw benn piquet borne benn koñi kër mu jënd dibi awsa mooy dibu boobu di am sunguf ni cere jox ma laal ci bu baax xam naa ñi sant ba ñu ngi muuñ waaye nag mënta ñàkk waa mu daal di jël sëram fomp sama gémmiñ ma delluwaat kër ga. kon ba ziyaar bu njëkk bi amee àll gi yëpp fees ay oto gaal yi di wàccee oto yi di wàccee bés boobu nag nañu xool li gën a jëmmal nag yi jébbal ko yaay boobu ne ko jaajëf sukk ci ronam ne ko yal na yàlla fay la. kon bu leen mës a foyee way jur waaw ku foyee way juram rek gannaaw lay des waaye képp ku yëkkati way juram da ngay raw say maas rek moo taxoon ma leen di naan woo sa yaay wala woo sa papa ci turam sa mujj day ñaaw te mujj rek moo am solo sa njëlbéenu dund bu rafetee digg bi rafet te mujj gi rafetul kese la mujj rek moom am solo na ngeen màggal papa yi màggal yaay yi ak lu mu la wax lu mu diis yow seetal ni ngay nekkee doom rek ba génn ca waaye bul ko andil fitna bul ko andil jaxasoo man maa ngi leen di sant foofu bu baax a baax samay doomi sulbu samay doomi xalbu ñépp gisuma ko ma ci joxul cër ku ma ci seen a sukk na ci suuf ba ma jàll ku ma ci seen a sumi na dàllam ku ma ci seen rek ñaari loxo yàlla rek ngeen ci nomm yàlla na yàlla googu feeñ ci yéen feeñ goo xam ne dootul làqooti mukk yaa rabbi allah cheikh al islam di Mawlana Cheikh Ibrahim lii lu ma yëg la lu ma fekkee la lii may nettal ni du ma nettal ci bàyyi lu ma fekkewul mujj na dajale alal gu bëri mu woo mag ñu sell ñu bëri mag ñu baax jox leen ay paasu Makka na ngeen dem aji fépp fu ngeen téye ne bérébu ngeeneel la Makka lépp ngeeneel la waaye fépp fu ngeen sukk ngir yaakaar mu na ngeen ñaanal sama baay te moom mooy maam Alaaji Abdullahi Ñas mu ne fii ma toll tey bëri na ci lool ngir ma yegg si fi mu ne yàlla may na ko ndam mu ne kon dem leen ngeen ñaanal ko ñaanal naa ko waaye na ngeen ko ñaanal fekk ay biye Makka bàyyi def na loolu ci baayam te lii mooy li feeñ li nëbb kenn mën la ko wax kon fi bàyyi rawee mi ngi ci ay waajuram fi bàyyi ay waajuram xëy nañu gont nañu yal nañu yàlla may ay waajur yu xëy te gont bi xormat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu leen yendal bu leen fanaanal bu leen naaj jàpp bu leen taw jàpp yonte yàlla Muhammad guddi gu njëkk ci weer bii ci la jógee ci xaqiqatul muhammadiya ci leer googale nekk jóge ci cënk baay Abdullahi ñëw ci ruhumu yaay Aminatu naasutam daal di feeñ mu nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog la xatmiya amee keroog la katmiya amee ci nag maa ngi ñaan bu mu diis ci yéen déedéet katmiya ak xatmiya cëru kenn dong la mooy Seydina Muhammad ci kuñ ko wéere majaaz la waaye xaqiqa bi Muhammad rekk la Baay waxoon na ko baabullahi wa xaazinu fadlihi mooy benn bunt bi jëm ci yàlla ku ci jaarul doo yegg qul in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni dee leen di yeggali sama baat di ànd ak seen baat ëllëg laa bëgg bu ma nekkatul jamono sama kàddu ñuy seen kàddu di feeñaale ay souvenir lay doon ci yéen keroog du ngeen jooy waaye da ngeen di bëgg na lii de sama baat la ànd ak baatu sëñ bi wala ànd ak baati góor gi bokk waaw danaa jël si mbubbu sëriñ waaye na ngeen ma may ba ci kanam xatmiya katmiya kuñ ko wéere ci aadama ba kii mujj juddu ci kuñ ko wéere majaaz la xaqiqa bi ci Muhammad dong la nañu ànd ak sago yéer téere yi balaa ñu koy bind xam moo ko jiitu ki bind téere bi dafa xam soog a bind te dowul li mu xam yëpp bind na ko al ulum fi sudur laa fi sutur xam-xam bi mi ngi ci dënn góor yi nekkul ci kayit yi al ulum fi sudur laa fi sutur
tant bi yaatu na rek lumière yi yaatu na ñu nit ñaa ngi la wër ngay wax lu la neex rek wallahi fàttalekul wattaqu yawman turja'una fi ila allah kera bi ngay tëdd ci balankaar kese jaaxaan ñu tëral la ci buntu jàkk ñëpp taxaw tiim la yaa ngi dem abadan yóbbale woo éponge du climatiseur du split du sa mat la réflexe du mat la nangam du mat la nangam lépp bàyyi nga ko fi ñu wàqi ba mu xóot ne la yalax ca biir di la bës suuf si ba nga ne mes na teng ñu del si naan ñan ñoo añagul yow fàtte nañ la yow de añoo ñii jaxal si ñu ngi seet say soxna gu ñu war a song ñii jaxal si ñu ngi seet sa jëkkër ji nu mu mel ngir ne ko jox naa sama bopp ngir wéttali xale yi moo tax toog ci dëkk bi di wax yu xotteeku di wax nit ñi di yuuxu na nga xam li ngay wax de loo wax danga ko waxaat te suuf si dina netti lépp loo waxaat yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha ni CD yi Facebook yi Twitter yi ak ban YouTube ni ñuy nettalee ay waxu nangam caméra yi di jël yawma yanzurul maru ma qaddamat yadaahu wa yaqulu kaafiru yaa laytani kuntu turaban da nga gis sam image da nga dégg sa kàddu kon nañu xam li ñuy wax buggu mbooloo bu mu tax ñuy wax yu dëj bugg ñu ne yaa am xam-xam ngay wax yu xotteeku déedéet seetal bés boobale wattaqu yawman turja'una fi ilallah fàttale ko sa nokki bu mujj fan nga koy sànne da ngay lab wala avion moo lay daane nga lakk doon carbone wala fetal lañ lay dóor wala bomb wala suuf si mooy yëngu nga naju ca biir taax bay daanu sa kaw nañu bàyyi lii lépp xel yàlla xajul ci kenn kon katmiya kenn ko moom mooy Seydina Muhammad te moom moo ko wax ana da'awatu Ibrahim wa bisharatu Isa da'awatu Ibrahim bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya ñu ngi koy dégg yonte yàlla Ibrahim ba mu sampee kaaba gi ba muy samp kaaba gi Haajara suñu maam ñun nit ku ñuul ñëpp ndax nit ku ñuul la moo tax mën a suñu maam ñun nit ku ñuul yëpp moo doon root ci Zamzam Ismaïl di buub suuf si Haajara di ko roose Ibrahima di ko Ismaïl di ko nappaaje Ibrahima defar birigi ndaw néeg bu sell wa is yarfau Ibrahimu qawaida min al bayt wa Ismaïl rabbana taqabbal minna innaka anta samil alim an ci lañu yëkkatee kaaba gi fi mu doon taxaw ay tànkam mi ngi marqué foofu mooy maqaama Ibrahim ay tànkam mi ngi marqué foofu mooy maqaama Ibrahim dem ko seen mu mel ni or nii ciiti kaaba gi ay tànkam mi ngi marqué foofale wa is ja'alna al bayta masabati linnaasi wa amnan wattaxizu ñaar yëpp wér nañu wattaxizu xam Ibrahima musallam waaw ci la Ibrahima téye jaaro kaaba gi ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayra zi zara'in inda baytikal muharram waaw lu mu ci teg liqimu salaata rabbana liqimu salaata fajal afidata min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun moo tax ñëpp seen xel dem na mag ku dem bëgg na dem ku demoon bëgg na demaat yàlla bu mu doon suñu kumpa ñun ñëpp ñi demoon yàlla nañ del demaat ñi demul woon yàlla nañ yomba dem yaa rabbi seetal màkkatey àll kerte ndeng boobale boo xaajoon fi gën a ñaaw ci zahir ci makka taaram nga xaaj ko téeméeri yoon fi gën a rafet ci Dakar motu ko bennam wallahi quartier yi gën a arrière ci makka ci waxiin boo seetee fa ca gën a taaru nga xaaj ko téeméeri yoon Dakar fa ca gën a taaru motul benn bu makka waaw xol yëpp a ngi jëm foofu makka umul qura ndeyu dëkk yëpp boo boolee makkata ak bàkkata rek mu jox la juróom-ñeent fukk ak ñaar Muhammad mooy meeru makka xam ngeen meer dëkk mu nekk foog mu am meer Muhammad mooy meer bu makka moo tax lépp dana ko fekki foofu la ana daawatu Ibrahim moo tax ñu naan Muhammad daawatu Ibrahim wa bisharatu Isa xatmiya daawatu Ibrahim katmiya bisharatu Isa ndax ba mu paree dafa ne rabbana Ibrahima mooy wax de rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimul kitaba wal hikmata
wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Azizun bil uluhiya, hakimun bi rububiya. Azizun bil khatmiya, hakimun bil katmiya. Muhammadiya, Ahmadiya. Muhammad ñaata la 92 ah. Waahidun ñaata la 19. 19 plus 92 mu jox la 111 muy laa ilaha illa huwa. Xatmiya mingo mu toll kaafi yàlla doy na lépp. kaa ñaar fukk la, alif bi ko xacc benn la, faa juróom ñett fukk la, yaaba fukk la muy 111. mu toll xutbu xaaf ba téeméer la, taa tànk ba juróom ñeent la, baaba ñaar la muy 111. waaye yemul foofu de mu toll misbaahun Muhammad misbaahun. allahu nuuru samaawaati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiiha misbaahun al bana duma ko wax moom. waaw boo sànnee sa bal yëpp bamanon baafo ko kanika sama fara mugu tiña son sanna kanika sama fara mugu tiña son sanna. waaw bal bi ngay reyee ñay bul ko yàqee ci lëkk. dégg ngeen ko. bal bi ngay reyee ñay bul ko yàq ci lëkk. boo ko dóoree ci lëkk dafa yàqato doo fa togg. moo tax al misbaahu boobu dama koy bàyyi ba ci kanam ba xel yi ñor. bu zaawiya bi pare ngeen def tarbatu suufiya ñu andi al misbaahu. waaw kooku nag yàlla la da ngay gis yàlla fàng. maarifat billah mi ngi ci al misbaahu. waaw mi ngi ci al misbaahu da nga ragal yàlla ragal goo xam ne kenn du mel ni yow. waaye misbaahun bu njëkk ba Muhammad la te ñu Muhammad ngay jaar yegg bàyyi nee na baabullaahi buntu yàllaa ngi ni te mooy Muhammad. wa xaazinu fadlihi looy wut te gisoo ko ci Muhammad amul. wa xaazinu fadlihi dégg nañ ko. kon misbaahun 111 la mooy Muhammad misbaah moo tax misbaah bu njëkk ba amul alif ak laam. misbaahu ñaaral ga mooy am alif ak laam foofu nag maarifatu billaahi la ci góor yàlla yi. damay moytu am na benn wax ma dégg fan yi benn waaye mu ne kooku waliyu kaamil la kan moo ko wax mu ne benn wax rek laay xaar ci moom bés bu ko waxee ma ne mooy borom jamono ma ne kon du ma ko wax xam ban baal la waaye du ma ko wax bés boo yëgee ne doon nga dara rek geeweeku nga naka gis sa bopp baaxul. boo dee ba yegg ay 90% nga foog ne doon nga dara rek mun nga daanu ba 1%. moo tax foobu biñ ñuy foobu buñ ko nangu. waaw nañ tey ne dañuy ñaanal diw waliw la bul ne déedéet na nga ne amiin. diw de xutbu la na nga ne amiin waaye bul foog ne xutbu nga de. waaw déedéet nañ ko tey ne ay ñaan yàlla alsinatul xalq aqlaamul xaq. waaw làmmiñu jaame mooy xalima yàlla. yal na yàlla dimbaleen yaa rabbi laa tajtami ummati ala dalal xeetu yonent bi du ñu dajaloo yàlla neenal ko. waaw bu ñu faree di wax dara yàlla dina ko def kon yal na yàlla nangu seen ñaan bi jaay Seydina Muhammad